ana ñu ne woon politique dëgg-dëgg seddoom bukki la bii bukki bii njuur bii sàmb 24 heures yéene kaay ne dee su ko dàq de ndax nag ñi nga xam ne ñooy politiciens yi doore ko ci président de la république ay ministre am député yi hauts fonctionnaires yi conseillers yi ku mënti bokk ci parti wala ci coalition politique am bés bu nee ñor met yëg ci kaw garab ga poste ba mu doon yootu du gis lenn lu dul feesali poche am lépp nag da koy bëgg andi ci moom du ñu doyal nguur mukk lu ñu am bëgg koo yokku laaj ba mooy dëgg-dëgg ndax ñoom politiciens yi daañu seet si yàlla le soleil yéene kaay ne président Macky Sall day seet na yàlla ci li jëm nag ci gaz beeg pétrole bi nga xam ne daal dinay feeñ ci réewum Sénégal moom président Macky Sall le soleil yéene kaay ne ma daal dinay ut ab loi boo xam ne daal dinay tëj ràpp nañu war a séddalee sunu gaz beeg pétrole bi tribune mel ni ku naan kon waaye bu laale ay élection moom président Macky Sall day daal di caxatee suñu yoon gii du ci tàyyi du ci xaddi ndax nag ci aljuma ji war nañ saytuwaat loi bi nga xam ne mooy soppi anam wanuy watee ci réew mi ministre de l'intérieur Antoine Félix Diome war a nag défendre boobu le loi ci assemblée nationale tribune yéene kaay ne waaye boobu le loi day président Macky Sall da koo caxateeti na leer te l'opposition bi nag nee na am na ay article yoo xam ne bu ci mel ni 29 ak 30 boo moytuwul nag sabab gi du lenn lu dul élection présidentielle yu 2024 yi ñu xañ ko Khalifa Babacar Sall xañ ko Karim Meïssa Wade waaye itam xañ ko Ousmane Sonko gaa yi ne Macky lu ne ci xel mi Sud Quotidien ne xanaa baab ndaw ñi président Macky Sall fi mu toll nii day lu mu am charme tout tànk yee ko gënal opération jokkoo ak Macky ngir waajal législative yi moom la président Macky Sall taxawal jokkoo ak Macky professeur Jean-Charles Biagui bu UCAD ne ab fiem la ngir nag fàttelu yenn yoo xam ne waroon na ko def moom président Macky Sall te defu ko mu rëcc ko critique yéene kaay ne moom Sall ngaari lam toore day ma ngay traqué délinquants yi fonds publics yi directeurs généraux yi ak PCA yi critique yéene kaay ne ma Macky Sall ngi leen di surveiller de ndax nag suñu réew mi dafa mel ni lu waay neex def nag buñ la dénkee détournement yaa ngi mel ni tulleeg maale gaa yaa ngi def faillite ak dépôt de bilan suñu koom di koomu nguur gi ñu koy caxatee ba maar day taali di neexal ñoo xam ne nag seeni poche moo leen fi teewal moo tax façon ba ñuy amalee marché public yi moom président Macky Sall day daal dina koy verrouiller moom Macky day ma ngay waajal législative yi direct news daal di may xamal ne terewul APR partem ba day panique daal dina fay am nganum Serigne Abdou Karim Mbacké ci kër Amadou Ba day moo andi coow li gaayu APR yi nag ñu bari nangu nañ ne Amadou Ba moo war a jiite liste bi ci élection législative 2022 yi lan moo tax nag ñoom ñëpp daal di ànd ci njiitam liste boobee mbaadu ab ndëgg sërëx direct news ne ngir Amadou Ba ndax bëgguñu nag Amadou Ba nekk bëyub sarax bi en tout cas ñu ngi ko yekk keteme moom Amadou Ba critique yéene kaay ne terewul de Benno Bokk Yaakaar ak Yewwi Askan Wi kenn mënu leen teree laale source aane ma Déthié Faye de ak ñamu àndaloon daal dina ñuy bàyyi ñoom Yewwi Askan Wi dem feneen yéene kaay bi ba tey ne ma parti démocratique sénégalais ña ngay daw ni ku ñuy tooñ Djibril Wade ma nga xam ne seen biir la bokkoon dem transhumé fekki APR moom APR l'observateur ne bu leen yeboo wax ci lii de seen responsable bu mag ca diwaanu Thiès moo nekkoon nag corom di def mar day taali lépp nag ñu daal di koy filmer daal di menacé ne dañu koy wane ba mu def ca plainte source aané ka ñu plainte ba yoon daal di dal ci kawam mooy Samuel Sarr kenn plainte ko nag ku dul Cheikh Amar ñaari milliards la ko leboon 2014 ne ko Abdoulaye Wade ko soxla boobaak léegi Cheikh Amar xam ne du dëgg mu porté plainte Samuel Sarr yoon daal dina koy topp daal di koy placer contrôle judiciaire tribune yéene kaay ne laataa yoon di dugal loxoom day directeur bu hôpital bu Louga daal dinay setal wecc maternité ba xamle na ni amul césarienne boo xam ne urgence la ñu wane ko nag ci carnet soxna soosee faatu di astu soxna libération yéene kaay ne astu soxna kay hôpital bu Louga dañ koo neenu rek ca 2019 la fa njëkk am doom bu jigéen ca même l'hôpital même maternité Amadou Sakhir Mbaye xale ba dafa daal di faatu ndax prématuré la te lay wane ni gars yi la ñu def am na lu ca jubul dañoo gaaw defar ab certificat de décès boo xam ne mort naturelle lañ ca daal di wax maître Patrick Kabouné lu njiit njaag directeur ba mooy njaag moom ci boppam moo war a noppi ca dem jébbal boppam yoon libération ne ma borom kër ga ba tey day ma ngay wéy di taxal personnel bu hôpital ba te dafa mel ni sax ministère de la santé déglu na leen ndax nag daal dinañuy tegee fële rapport bu l'hôpital ba njorti ne dañoo bëgg nag nëbb scandale bi am na inspection boo xam ne yóbbu nañu ko fa ngir mbir yi daal di leer le témoin yéene kaay ne mbaadu nag duñu ubbi l'enquête ci l'hôpital yépp ak maternité yi xool nag sunu soxna yi ci yenn anam yu métti la ñuy accoucher l'observateur ne la ñaaw te métti ci sunu hôpitaux yi dee dafa daal di bari lu waay neex def ma nga fa tële ma nga fa plateau médical bi it màgget na ba jéggi dayoo te nguur gaa cay njaag mu andi nag ñàkku kaaraange ci paj mi dëgg ci réewum Sénégal Macky Sall daal di xamle ni dootul nangooti benn manquement booba manquement yaa ngi ca ASP ya ñetti fanu grève la ñu bëgg soobu ngir nag naqarlu seeni ñooñ ñi nga xam ne dàq nañ leen las yéene kaay ne l'armée ba de moom ma ngi ca tànkuk rebelle ya rek lépp loo xam ne toolu yàmbaal daal dinañ koy yàq l'info yéene kaay ne suñu mbokku moodu yi ña ngay ñaxtu ñaawteef gi nga xam ne daal dinañ koy teg suñu benn ñooñu sénégalais foofee ca Florence l'info yéene kaay ne ma ku wax lii wax la ca des capitaine Touré léegi ma ngay jàngale ca IAM am nag liggéey bu yees tribune yéene kaay ne 1 milliard bu teg ñetti téeméer ak juróom-ñetti millions ci faux billets moom la douane bi daal di teg loxo
ni ki démb tribune ne bul dem daaneel ak man ma daal di lay xibaar ne ab ñaawteef boo xam ne ñu ngi ko gis ci weeru koor gi nijaay akub jarbaatam bu góor la ñu fekk ci digg weeru koor ñuy sëy ci seenu biir ñoom ñaar bañ leen laajee dañoo xam le dëgg-dëgg ne boroom ñaari tur yi lañ maanaam daal ay góor jigéen lañ man ni leen yendu leen ak jàmm mbokk yi. acam ngoog ci loolee sax la ñu ndar keppe bi la jotaay xibaar jaajëfal leen bu baax ci teelu bi laata ñuy yëkkati jotaay bi Yacine ñu wàcc si tali bi. Voici Trafic News. Papa Ali. suñu lopitoo yi day dañoo daal di wopp ngeen xamee ko noonu tribune yéene kaay ne fii ci réewum Sénégal day prise en charge bi lal boo tëdd waaye itam rendez-vous yi ak itam personnel bi Sénégal ci boppam la l'hôpital bi daal di wopp l'hôpital bi nga xam ni moo war a faj nit ñi ñoo nekk ci jafe-jafe de te lu njiit njaag yéene kaay bi ne ma nguur gee ciy njaag ndax ñoom ñi nga xam ni ñoo war a équiper l'hôpital bi ñoom ñoo daal di lajj ci seenu mbir rax ci dolli nag fekk fa yéen ci personnel boo xam ni mar day taali libération yéene kaay ne ma mar day taali kay rax ci dolli nag di wax na ko sudul noonu yéene kaay bi ne ma dañoo kàcc ba naani géej ñoom ñi nga xam ne ñooy direction bi hôpital Amadou Sakhir Mbaye bu Louga inspection ba nag daal dinay mujj xam ne dëgg-dëgg bari na ciy wax yoo xam ni waroon nañu moom directeur ba dafa bëggoon nag sàng sutura ña nga xam ne ñoo doon liggéeykat dañ joxoñ baaraam ak tuuma mbir ma nag daal dinañ koy tegee nee waaye ba tey tegus leen gët jafe-jafe la maanaam daal ci kaw gàttal dañoo xamul woon ne soxna astu mii fii lay daal di mujjee direct news ne ma crime la boo xam ne day am na fekk yeneen yoo xam ne amoon na ci réewum Sénégal te du mujjee fenn drame ak scandale yàgg na ci wérgu yaram ci réewum Sénégal mujjewul fenn donte président Macky Sall nag bii yoon xamle na ni enquête bi moom ak rapport bi bëgg na ko ci lu weesuwul ñaari fan ci taabalam direct news ne ma bu leen fàtte 2017 la yàggul ab xale bu jigéen bu tudd Aïcha fukki at ak ñaar dong la amoon hémorragie moo ko faat ci l'hôpital bu Pikine ndax nag ñàkku prise en charge bu war l'hôpital ba da doon laaj yaayub xale bu jigéen bii 200 000 lu ko mooy duñu ko opéré ci avril 2021 ñeent ci ay bébé daal di faatu ci lakk goo xam ni amoon na l'hôpital Magatte Lô bu Linguère ba nii kenn jàpp ci kenn ci 2021 ba tey ministère de la santé joxoñ leen baaraam ak tuuma ne dañuy jaay ay matériel médical yoo xam ne ngir Covid 19 la ana ku ñu ca jàpp direct news ne ma Serigne Babacar Sy Mansour alerté woon na fouraas source aane ma loo ci mën ci déggit bii de moom lay jeex na Abdoulaye Diouf Sarr ni ki démb daal dinay jot rapport bi nga xam ne daal dinañ ko ciy def te boo moytuwul day directeur bu l'hôpital bi nga xam ne dafa daal di àddu te kenn joxu ko ci ndigal ak infirmière bi nga xam ne nekkoon na ca service ba waxtu wa nga xam ne mbir mi am na soo moytuwul daañu leen ajandi directeur ba moom liggéeyam dana ko ñàkk infirmière ba ñu daal di koy raje tey jii nii ministre bi bu deful conférence de presse dina ca àddu l'info yéene kaay ne weñ waa nga bañee ca mbànj xaan nga de lii yàgg na ci système bi ak suñu bërëb bu pajukaay yi kenn da caa waxul moo tax lu waay neex def critique yéene kaay ne xar matt gi ab mafia la boo xam ne dañu koo daal di organiser nag ci l'hôpital régionaux yi las yéene kaay ne xaw ma kañ lay jeex ca diwaanu Mbour syndicaliste yi ña ngay sàkku ñu daal di tëj centre d'imagerie bi fa ñuy defee rajo yeeg scanner yi l'observateur ne fii ci Ndakaaru ab assistant infirmier bu suma assistance moom la ñu tuumaal ne dafa sàkku ab patiente waxtu wa nga xam ne soxna saa nga doon jàmbat te la profitoo dugali baaraam ci awra soxna si waxtu wam koy def di ko filmer tribune ne ma système de santé bee wopp de wax naa leen ko ma waxati ko moo wopp ba daal di nërmeelu l'observateur ne terewul ña ngay toroxal suñuy doom ca bitim réew xale bu góor bi am ñaar fukki at ak juróom police bu Florence moo ko toroxal ba mar day taali ay ñoñam ne fi mu toll ni traumatisme la ci àndal te nanguñu koo jébbal ab certificat médical Sud Quotidien daal di may xamal ne booba Aïssata Tall Sall day soroti na robbu avocat am ngir daal di xool suñu doom yee nekk bitim réew naka lañ leen yoree sénégalais boobee ñu brutaliser ca Italie Aïssata Tall Sall daal dinay dugal loxoom ci mbir mi Sud Quotidien ne ma quota Sénégal bi nu wàññi ca màkk ga Aïssata Tall Sall yi daal dinay gàntal ba tey privé yi la Sénégal ne du wotte du addu ci coowal Russie la am na fu mu ko teg buñ sukkandikoo ci ministre bi ci lu jëm nag ci garab yi ñuy gor waaye itam njaayum ñax mu bon mi rebelle yi di ko def ca Gambie daañu ko jeexal ci nii ak ci nee tribune yéen kaay ne ma boobu ña ngay waajal ba sub dëgg de diggante Adji Sarr lay doon ak Ndeye Khady Ndiaye coowal Sweet Beauty la jeexagul niki ëllëg la ñu war a jàkkaarloo ñoom ñaar ci bureau doyen des juges ngir ñu mën a soobu nag yéen kaay bi ne ci procès xool diggante Adji Sarr ak Ousmane Sonko ku ca am dëgg booba day gaa yaa nga ca wóoru pare ngir élection législative yi le quotidien ne ma Ndakaaru day gannaaw yëngal gësamu président Macky Sall fanweeri junniy parrain la ñu nekkoon dem nañu ci juróom-ñaar fukk ak juróomi junni ciy parrain ca diwaanu Pikine tribune yéen kaay daal di may xamal ne Abdoulaye Timbo it loolu la daal di wootee ñu daal di booloo ngir mën a ut parrain yu mat ngir mën a am ndam ci élection législative
législative yi ndax jàpp na ni booloo rek ci Sénégal Pikine ak fu mu mënti doon booloo mooy tax Benno Bokk Yaakaar mën a am ndam la leen daloon ci élection locale yi loolee la ñuy bañ mu am ci législative yi ba tax na nag plateforme bii di cap sur la banlieue te Ibulaay Ngom jiite ko jébbal nañu maire ba Timbo lu toll ci juróomi junni ci signature ci lu matul fukki fan ñu daal di koy dajale ndamuk Benno Bokk Yaakaar tribune yéen kaay ne ma mooy sabab gi de en tout cas président Doumbouya ma ngay def lu gën wala lu raw lu président Macky Sall nekkee ci réew mi tribune ne ma premier ministre ba woon ak ay ministre day jàpp nañ leen fa fe ci diwaanu Guinée tëj ci kaso waxtu woowu moom président Macky Sall dafa mel ni boo nekkee ci tojaange daf lay jox promotion bari na ci scandale yoo xam ne mi ngi am ci réew mi ciy càcc société civile di ci xar tànk tubayam ngir ñu daal di ciy andi leeral président Macky Sall jël ñooñu uuf boot daal di roxanti te jàpp ne ñooñee duñu ñam kaso Le Soleil yéene kaay ne bu ñu ñamul kaso ñami milliards ñaari téeméer juróom-ñaar fukk ak ñaari milliards moom la banque mondiale fas yéene jébbal Sénégal ñu fas yéene ci defar ay tali yoo xam ne dana yombal mbay mi laas yéene kaay xamal ma ni mbir moomi de ay accord de financement la Dakar Times ne ma loo waxadi boo gisee nen ni nena ngi naku ne tëye sa bopp te xam ne Interpol ma ngay wër ñoo xam ne dañuy trafiquer ay organes te ñi ngi ci Afrique sowu jant ak Afrique Nord Tribune yéene kaay ne ma boobu oustaz Mohamed Mbaye ma ngay xamle ci yéene kaay bi ne daal di nokki xetuk cuuraay ci weeru koor mën na koo yàq maanaam boo wooree waroo cuuraay yendu leen ak jàmm mbokk yi jaajëf Mantoulaye ci bundooy jaajëfal leen bu baax ci teelu bi la jotaay xibaar Yacine kon fii la ñu koy ndar képpe Mame Mbaye ba suba ak jàmm waaye suñu programme yi dina wéyandi sur 89.7 ci Ken FM di ngeen am sax Pape Alé Cissé ou Aba Diatta dana ñëw fekk si leen foofu sur 89.7 Zik FM xam dem ak dikk bi fu mu toll sur Sen TV suñu programme di dikkatina coobal soxna Astou Kane lay ak a soreeg luy jeex turbine yéene kaay ne ña nga xam ni ñoo laalee ca mbir moomee day nga xam ni soxna Astou Kane daf caa faatu yéene kaay bi ne ma boo moytul kaso dina leen ñeel ndax gannaaw ba nga xam ni personnel bi daal dinañ koy ajandi suspendre directeur bu l'hôpital Amadou Sakhir Mbaye ba ñu daal di koy dàq teg fa keneen procureur daal dinay dugg ci mbir mi jàpp ne bu ñu enquêté ba xam ne dañ cee taqe laalee ci lenn amul yërëm daañu leen toppee homicide involontaire faat nit te saba boo ko woon terewul nag Abdoulaye Diouf Sarr moom ministre de la santé gaa yaa ngi koy interpellé ci coow li nga xam ni moo am Louga juróom-ñetti agent yi tribune yéene kaay na jamono ji ña ngi ca loxol yoon ndax ña ngi leen di déglu nag dëgg-dëgg ngir xool seen degré takk ci mbir mi fan la toll l'observateur ne ña nga xam ni ñoo laale ci mbir mi day kenn daal dinay wax la mu xamle moom moo di ña ngi leen di tuumaal di leen yàq keteme ci loo xam ne teguñu ko fenn bés ba nga xam ni mbir mi am na ku ko fekkee takk ci ñu suspendre ko mooy wax nee na foofee dafa bëri woon malade te lu njiit njaag seen njiit ñooy njaag ndax nag dañuy boole seen liggéey ak bu pédiatrie yenn saay ndax pédiatrie ba ci boppam jafe-jafey eggali liggéey ba la ñu am ndax nag direction ba moo xuloog ña nga xam ne ñoo ko doon defar infirmier bi di l'observateur tegal sa loxo foofu ndax soxna Astou nag bëgguma cee sori waaye dafa feebaroon feebar bu yéeme benn ñaareel ba mooy bañ ko fa bàyyee dara jotu ko woon dañu demoon toppatoo ji yeneenu malade ba nu ñëwee la ñu xam ni kaawam nag dëgg-dëgg daal dinay jéggi dayoo loo ci manti déggit ña ngi ñuy xas dañu tiiñal di ñu yàq ketembe nar noo sax yóbbu kaso waaye nag soxna Astou mii grossesse am bii risque la woon nañ ko waxte dee l'enquête mel ni ku naan dàqub directeur bi de daanaka bëgg nit ñi fàtte rek mbir mi boo moytul du mujjee fenn l'observateur ne l'hôpital Magatte Lô bu Linguère ñeent ci ay bébé ñoo fa daal di lakk daal di ñàkk seen bakkan ata ngi nii gannaaw coow li te boo moytul du mujjee fenn correctionnel lañ leen di attee te boo moytul ab non-lieu moo cay am professeur Abdoul Kane cardiologue ne ma ne la bu ñu andiwul lees fajoo te mu mat sëkk drame yi duñ ci jug Guy Marius Sagna daal di xamle nii système paju bi ci réewum Sénégal moom ci boppam moo wopp bu doon lu dee la mën nañ jàpp ne mi ngi ci médd de le quotidien ne l'hôpital Dantec yéegagul ci médd waaye bu doon ab malade la mën nañ jàpp ne mi ngi ci phase terminale l'hôpital la Dantec yéeni kaay bi ne ma màgget na amul matériel amul ay moyens médecin yi ak professeur ya fa nekk ne dëgg-dëgg liggéey bu ñoŋ mënatuñ ko amal ca l'hôpital Le Dantec las yéene kaay ne l'hôpital Le Dantec booy seet malade bu rëy jàppal bu mu la rëcc màgget ga ëpp na amul courant moom l'hôpital Le Dantec ndox ma manqué na ca hôpital Le Dantec service néphrologie bi fa ñuy fajee ñi am wopp groñon ji doxatul l'hôpital Le Dantec manqué na garab yéene kaay bi ne ma tey jii mën nañ taxaw di wax de ci personnel soignant bi waaye nag nguur gi la mu warloo ak l'hôpitaux yi defu ko de manqué na ci ba mar day taali moo tax nag ñoom it ñi ngi def seen kéemtalaay kàttan waaye paj ma mënta ñoŋ ndax la muy àndal moo fa nekkul Sud Quotidien daal di xam ne loo ci mënti déggit xamal ni ñaawteef yi bari na lool suñu l'hôpital yi ñàkk bi yërmande ci yenn ci personnel bi mi ngi fi waaye tam plateau technique boo xam ne amul tus mi ngi fi dem ci l'hôpital léegi tiitaange la ngir ñi nga xam ne dañoo feebar Sud Quotidien ma président Macky Sall day daal dinay xamle ni dina méngale ak jamono wér-gu-yaram daal dinay sol blouse blanche moom président Macky Sall yore nag taxawaayu docteur ngir fas yéene faj suñu l'hôpital yi source a
daal di may xamal ne na fajaale malade yi de ndaxte diwaanu Fatick téeméer ak juróom fukk ak ñaar ci ñoo xam ne dañoo am woppuk sida daal di nañuy réer mër ci bërëbu fajukaay yi te ak rythme googee mën nañu wàll ñeneen attention suñu croissance ci 2022 bi Sud Quotidien daal di may xamal ne Banque mondiale daal dinay xam le ni dellu na ginnaaw 2021 ñu ngi doon wax ci 6,1 léegi ñu ngi ci 4,4% waaye nag suñu PIB mën naa yëg de diggante 2023 jàpp 2024 coowal xaalis moo dox diggante Cheikh Amar ak Samuel Sarr critique yéene kaay ne ma Samuel Sarr daa mujjee faf sax porter plainte jagleel ko Cheikh Amar ndax nee na nag moom lay toppee ñaari milliards benn ñaareel bi mooy Cheikh Amar dafa yàq deram ci réew mi le vrai journal ne fii ci réew mi day waxum awra waaye tam wax yu ñàkk kersa ñàkkuk teggin tax na nit ñi tiit awra ak audio la mbenn réew mi vox populi daal di ne moo tax it Bougane Gueye Dany daal dinay weddi tuuma yéeni kaay bi mel na ku naan kon du ragal setal sab der la Bougane Gueye Dany ne man xawma Adji Sarr xawma ku jege Adji Sarr naka laa mën a jëlee sama immeuble nga xam ne ay bureau ci ne ca kaw ñaari duplex sama soxna dëkk fa ma fay fat Adji Sarr Bougane ne sama bureau ya lu toll ci juróomi téeméer ci doomu aadama daanu fa ñëw bés bu yàlla sàkk naka laa mën a fatee sama immeuble bii Adji Sarr ak samay employé ak sama soxna Bougane ne lépp dégg naa ko ci réew mi fii lañ taxaw naan damay liggéey ak président Macky Sall te dama taxaw ni damay tiiñal Macky Sall ñu daal di jublu sama télé caxatee te gaa yi ñàkk argument dem tuumaal ma ci Adji Sarr tuumaal ma fa ay wax yu ñaaw yoo xam ne ñoom ci seenu biir ñenn ñoo fa génn satal ma xam le ni xaw ma Adji Sarr lëkkaloo maag moom jëflanteew maag moom Bougane ne aw ma benn jafe-jafe ak Ousmane Sonko te xamaloon naa Ousmane Sonko ne ko wóolu naa la des kay mooy nga wuy ji yoonu ndax it wóolu naa sama yoonu réew it Bougane ne wax ji mooy sama bëgg-bëgg ak sama yaakaar moom moo di 2024 jël place u Macky Sall soppi réewum Sénégal weddi tuuma nag mënta ñàkk waaye bu doon rajo laak télé la duma ko def ndax nag yi tey jamono ji ci réewum Sénégal ma nga feneen fudul bés bu yàlla sàkk ñu tuumaal nit Adji Sarr nga taxaw di weddi 24 heures yéene kaay ne réewum Sénégal a yàqu de mbaadu dañoo ñàkki jàmbaar ñàkk ñu am valeur ci réew mi yéene kaay bi daal di may xamal ne loo ci mënti dégg réew mi soxla na ñoo xam ne dañuy daal di soppi doxalinug nit yi ngir mën a defaraat bi les sociétés Sénégal soxla na ay politique waaye itam ay responsable yoo xam ne bu dëgg jotee dañ koy wax duñu ko nës-nësal na leen jaral seen bakkan baa mu jaral leen seeni poste waaye dëgg ji ci réew mi dañu koy daal di wax te président Macky Sall ma gouvernement am nag am nañ ci liggéey bu takku waxuñu leen ñu yor seen yar rek ku yënguñu dóor déedéet danoo war a nag yar te njëkkee ko ci seen bopp ak seeni ñooñ ñi nga xam ne ñi ngi ci lu leen neex le mandat ne diggante Adji Sarr ak Ndeye Khady Ndiaye tey jii la Adji Sarr di jàkkaarloog ña mu jàpp ne ñooy ay preuve am tribune ne politique mën na lu ne waa parti démocratique sénégalais day ña ngay xool bu baax a baax ndax war ma amati na ci langu politique gi l'info yéene kaay ne en tout cas waa PDS yu biscuiterie jàpp nañ ne Djibril Wade daf leen war l'info yéene kaay ne ma gàkku yi de dal na ci kaw président Macky Sall ak Benno Bokk Yaakaar moom Malick Gakou ne yéen waa Benno Bokk Yaakaar nee ngeen am ngeen téeméeri junniy parrain te waxtu woowu élection locale yi da ngeen ko ñàkk war ngeen xool dëgg-dëgg ndax ay parrain ngeen am wala ay électeur Malick Gakou ne ñoo ngi xaar rek ban rëkkal lañu ci élection locale yi ndax président Macky Sall faaw ñu wax ko ne fukki at ak ñaar a ngi nii ñu koy xaar ci xëyub ndaw ñi mu xëy suba ni day neexal ndaw yi war na xam ne dëgg-dëgg jafe-jafe am na ci gestion am ndaw yi tey jii nii ñoom ñooy jël bato ya ngir nag jaayanteeg seenu bakkan dem uti ëllëg gu ñoŋ gu gën waxtu woow Sénégal ñu ñuy xamal ni am nañ pétrole ak gaz lii wane ni ñu ngi ci régime boo xam ne day daal di jeexal Malick Gakou ne demal wër biir Sénégal ñu ndóol nga fay gis réew moo xam ne la mu mënal boppam bariwul réew moo xam ne la mu manqué bariwul réew moo xam ne askanam sonn nañu l'évidence yéene kaay jox kàddu Saliou Sampil moom mi nga xam ne ñaar fukki at def na ko ci Russie muy xam ne ni Sénégal taxawaayam ci coowal Russie leeg Ukraine gi dafa gën ndax dëkk la boo xam ne wàllu koom da cay wër boppam kon dugg ci ñaari nation yoo xam ne dañoo amuk doole jaay bakkanam la te bu ko jaayee Russie jënd ko na ca maandu dafa gën libération yéene kaay ne ña maanduwul dëgg-dëgg mooy famille bii xale bu jigéen bii nekk ci agence banque atlantique bu Pikine dafa ubbi woon ab compte ngir gorom bu góor boo xam ne faatu na boroom kër ga jël pièce su baay ba jox ko moom ak ñeneen ñu daal di def mafia bu doy waar di ronki xaalisu nit ñi di def ci boobule compte ubbi nañ ca boutique jënd nañ cee kër ca diwaanuk Sali las yéene kaay ne daaneel ak man wujjeeb taajeb ndogu daal di nay tax ñaareel bii daal di jam fukki yoon ak juróom-ñaar aawa ba ana ku ne woon wujje jarul ñaawa bokk wërsëg la man ma ni leen yendu leen ak dikkati naa procédé faw mu am ci diggante Sonko ak Adji Sarr tribune yéene kaay moo ko wax las yéene kaay ne ko tegal foofu sa baaraam Adji Sarr day démb ñëw na ci tribunal bu Ndakaaru mel ni nag ab star bu cinéma moom Adji Rabi Sarr ma ngay ree ajee ngay joxoñ baaraam naan oui au procès gaaye wër ko ñenn ñi di ko yuuxoo ñeneen ña naan kon Adji Sarr yow la ñu àndal ajee ngay talal loxo wa di nuyoo mel ni star boo xam ne dafa génn gisi fansam tribune yéene kaay ne Adji Rabi Sarr day fa mu nekkoon jógu ca te la mu waxoon bawu ko xamle na ni Ousmane Sonko moo ko sàkku ñaari yoon diggante 2020 ak 2021 Ndeye Khady Ndiaye ne ko déet Adji waxal dëgg Sonko mësulaa violé l'observateur ne démb
démb kay tàng jéer la defoon ci bureau doyen des juges Adji Sarr tuumaal Ndeye Khady Ndiaye ne ko dëgg Ousmane Sonko ci boppam dafa mel ni sax moom Sweet Beauté ndax nag lu ko neex la fa doon def te yéen ñaar yaag moom wóoluwuma leen ca la Ndeye Khady Ndiaye pétaaree ci kawam Vox Populi ne ma moom kay Ndeye Khady Ndiaye dafa mujjee wax Adji Sarr ne ko kii ndax sama aji ma xamoon la aji soppeeku nga nekkatoo xale bu jigéen ba ma xamoon teey réglé lool dëgg Adji Sarr xàmmeetuma la L'Observateur ne Adji Sarr tourné ni Ndeye Khady Ndiaye yow ci boppam da nga maa intéressé wul porté wu ma la plainte it Ousmane Sonko moo ma sàkk moom laa porté plainte te damaa bëgg nag ñu jàkkaarloo mag Ousmane Sonko ci bureau juge bi Adji Sarr wax na ñaawteef yi amoon Sweet Beauté de ak itam façon bi nga xam ne noonee la leen Ndeye Khady Ndiaye doon maaseloo góor ñi yéene kaay bi ne man Ndeye Khady fa mu toogoon jógu fa nee na Ousmane Sonko deful yëgul tinul ndax ca foofu di Sweet Beauté kenn mënu faa violé kenn maître El Hadji Diouf toñtoñal Ndeye Khady Ndiaye mu wëlbatiku ne gees maître yow ci boppam violeur nga aha ca la coow la tàmbalee ci biir bureau juge ba ñu fay werante yoo xam ni maar day taali diggante Ndeye Khady Ndiaye ak maître El Hadji Diouf ak yeneen avocat yi L'Observateur ne ma naka la avocat yu Ousmane Sonko toñal Adji Raby Sarr ngir bëggu xool nag lees jubul ci ko xam googee Adji Sarr dafa noppi ne leen dootuma waxati man daal la may xaar mooy ñu janoo maag Ousmane Sonko fii ci bureau juge bi Vox Populi ne loo ci mënti dégg tàng na yàgg na audition jàkkaarloo bu Adji Sarr ak Ndeye Khady Ndiaye tàng na yàgg na démb ci bureau doyen des juges Libération ne ba bii ba ñuy mujje tàggoo ñuy xamal ni gaa yaa nga ca tribunal jàkkaarloo Le Témoin yéen kaay mel ni ku naan man Ndeye Khady Ndiaye dafa mujj sax faf doyal sëkk ndax nag ay attaques yu metti la maître El Hadji Diouf jor ca kawam boole koog ay kàcc Adji Raby Sarr yoo xam ne tax na ba Ndeye Khady Ndiaye dafa mujjee yuuxu di jooy yu metti la jooy ni ki démb ca bureau juge ba ndax lañ ko tañ-tañal la attanul rax ci dolli na gaa yi di wax loo xam ne yéene kaay bi ne ma soree na ak dëgg kër jig yéene kaay ne loo ci mën ci déggit maître El Hadji Diouf fa mu jàppoon bàyyiwu fa xam le na ni yàgg bawul yoon te yàgg mbir yi dina leer te mi ngi leerandi ci bile dossier la ëppoon solo ci mbir mi def nañu ko la ca des nag mooy woolu Ousmane Sonko daal di koy déglu ngir mën a nag dem ci procès tribune yéene kaay ne wax naa leen ko de atte mënta ñàkk ca bile mbir procès faaw mu am ci diggante Ousmane Sonko ak Adji Sarr professeur Aliou Tine ci L'Observateur ne dëgg coow li dañ cee war a bàyyi commentaire bàyyi nag yoon mu daal di def liggéeyam fi mu toll nii coow li politique nañ ko ba kenn xamul jamono ji ci réew mi fooy féetee nit ñi sonn nañu tàyyi nañu ci bile coow te boo moytul nag dina mujjee foo xam ne gaa yi fooge woon ko ku jàpp ni la amoon mars mën naa amaat ci réew mi yaa ngi juum ndax ku ci nekk ci ñaari parti yi xam nga feem woo nga nar a feccee ndax ku ci nekk jàngaat mbir mi nan nga ci war a doxalee nañu bàyyi nag di tiital nit ñi nañu bàyyi di xoqatal nit ñi réew mi dund na loo xam ni ca mars mosu koo dund te bu ko dundaa téemaa day taali mën naa am coowal Adji Sarr Ousmane Sonko li dañ koo war a gérer ak toute responsabilité professeur Aliou Tine mooy wax ba tey ci L'Observateur juge bi nga xam ni moo koy atte am na ci wàll média yi am nañ ci wàll waaye itam politiciens yi nga xam ne ñoo nekk ci combaxtalu coow lii am nañ ci wàll même ci kaw nguur gi am nañ ci wàll coow lii dañ ko war a xool nees ko dakkalee yóbbu ko yoon dong am ci wàll ñu bàyyi ko warta am parparloo bi le coow fukki bakkan ak ñeent jot na cee rot doy na sëkk na ci yoon dong képp wax ñeneen ñi noppi réew mi ko di jee mel ni ku naan maa ndax noppi ci gile coow dina yomb ndax nag képp ku ci daal di taxee ñu ngi lay dundaloo jaxannama capitaine Touré mi nga xam ne ab gendarme la woon nekkoon ca boppuk coow la keroog ba mu génnee wax dañu koo raje ci gendarmerie ñu ne déeta waay capitaine defi formation dem ci IAM am contrat am di fa jàngale ñu fexe ba dàqalu ko ca IAM googee mu nekkoon alerte ne waaw dañu koo dàqalu de moom capitaine Touré ndax nag direction bu IAM dañ leen xamal ne dàq capitaine Touré wala ñu nangu seen agrément bu leen ci gënal nañu def capitaine Touré ne mënumaa tere ay junniy ndongo jàng te mënumaa tere it IAM am la mu daan am moo tax nag dogal bii merew ci benn yoon l'école ba waaye meram ga day du yàgg alerte ne ma capitaine Touré ci saasi lu ëpp 20 millions la ko xale yi dajaleel jox ko moom capitaine Touré même ñu ànd ak président Macky Sall ci nguur gi daal dina ñuy mere bu baax a baax jëf ju ñaaw ji nga xam ne jëf nañ ko capitaine Touré Cheikh Bamba Dièye ne lii ñu def capitaine Touré ñaaw na salte na mesquin na yëfu woyu dëgg la ñu def ci kaw capitaine Touré ak soxor ak iñaan sursu aanee élection locale yi day jub si na waaye ku nekk ak na ngay tojee sa bopp ak jërax yéeni kaay bi daal di may xamal ne ci peggam moom président Macky Sall day ma ngay transhumé loo ay nit waaye Yewwi Askan Wi it ña ngay andi ay nit ci seen biir Ndella Madior Diouf ñëw na ci ñoom maire bu Mbàkke woon Abdou Mbàkke Ndaw ñëw na Abdou Bara Dolly Mbàkke ñëw na ci Yewwi Askan Wi waxtu wi nga xam ni it Benno Bokk Yaakaar ma ngay dajale ay parrain dem ci média yi di waxtaan ak neexalaate ñoom waaye Yewwi Askan Wi ñu ngi ci seen ruq di dajale l'exclusive yéeni kaay ne ma président Macky Sall kay feem yu yees la wuti ca paaya ci boppam léegi ñoo koy dajaleel ay parrainage Moustapha Niass la jiital ca Kaolack mi ngi am juróom-ñett fukki at ak ñaar Robert Sagna ñu jiital ko ci Ziguinchor mi ngi am juróom-ñett fukki at ak ñaar moom it Sidiki Kaba la ñu jiital ca Tamba am na juróom-ñaar fukki at ak benn Idrissa Seck ñu jiital ko ci Thiès am na juróom benn fukki at ak ñaar Amadou Ba la ñu jiital ci Ndakaaru am na juróom benn fukki at
Mamadou Talla ca Matam am na juróom benn fukki at Mansour Faye ca Saint-Louis am na juróom fukki at ak juróom benn Ahmed Diallo coordonnateur gox yu bees ne ay paa yu ami sët ci réewum Sénégal ñoo xam ne ñoo war a nekk médiateur di defar li yàqu paa yoo yee la ñu jiital bàyyi ndaw yi waxtu woo xam ne ñi ngi bëgg nag ndaw yi jox bopp président Macky Sall dëgg ji mooy délégué régionaux yu président Macky Sall yi ñoom ñëpp jege nañ wala ñu passé retraite te ñoom ñoo ñee dañoo jàpp seen bopp ne ñoom ñooy ëllëgug réew mi en tout cas Macky Sall ëllëgëm l'enquête quotidienne ma mi ngi ko teg ci Ndakaaru day président Macky Sall dara gënu koo yitteelu dul Ndakaaru jël Diop Sangomar Abdoulaye Mbow ne soppi lii am Ndakaaru du yomb de te président Macky Sall sax ku mu takkal tubay ngemb laa ngi lay xaar ndax teg la lu yàgg nga mel ni ku ko muur loolee la président Macky Sall dul nangu tey du ko nangu ëllëg Sud Quotidien ma assemblée nationale day ña ngay waajal ngir yokku nag député yi gannaaw fukki député ak juróomi diaspora yu ñu yokku 2017 juróom-ñaar député yeneen yu yees daañu leen dugal ci assemblée nationale mu bàyyi lim gi téeméer ak juróom benn fukk ak juróom yóbbu ko ci téeméer ak juróom-ñaar fukk ak ñaar bàyyi ba tey sunu wér gi yaram mu daal di nërmeel Le Quotidien ne coowal astu soxna li de ba tey jeexagul liggéeykatu maternité ba nekk ca Louga ci boppam ñoo daal di boycotté nee ñu duñu nekk bayub saraxu kenn l'info yéene kaay ne lu ci mënti am Diouf Sarr daal takkal na leen nee na nag faatu gii mënoon nañ koo moytu tribune ne waa SAMES day nee ñu duñu nekk bayub saraxu kenn duñu nangu nag ñu yóbbu leen ci njombaxtaluk coow loo xam ne lay njiit njaak ci bopp ba ca kaw nguur Sénégal gi la système la goo xam ne bu santé bu réewum Sénégal màgget na ma ngay nërmeelu baaxul santul yàlla te responsable système bi du kenn ku dul président de la république waa SAMES ci tribune yéene kaay ne moom président Macky Sall ci boppam moo leen di tayleeg askan wi saa bu jafe-jafe amee mu xas leen ba ñu ràpp bàyyi askan wi yeggali seen wàll moo taxit docteur yi ci réew mi nee ñu ñoom ak seeni njaboot day pare nan ngir xeex bu baax a baax ñaawteef yi nga xam ne ñu ngi koy teg seenu ndodd ndax nag boo demee ci réew mi spécialité bu ne benn médecin moo fa nekk bu fa naanee opéré guddi gi dafa war a xëyaat yendoo xool ay patients yoo xam ne duñu comprendre ne dëgg-dëgg nguur gi moo deful la ko war ci santé bi 24 heures yéene kaay ne loo ci mënti déggit gaa yi nee ñu Abdoulaye Diouf Sarr ci boppam moo war a tekki ndombal tànkam moom Abdoulaye Diouf Sarr ci Dakar Times ne loo ci mënti déggit système santé bu réewum Sénégal day am nay jéego yu bëri yoo xam ne président de la république Macky Sall daal dina ko ciy def direct news ne coow li dëgg-dëgg mooy yëg-yëg ak wax ju neex loo ci mënti déggit direct news ne wax ju neex sarax la Tambacounda gi rek direct news ne ma téeméer ak fukk ak juróom ci soxna ñàkk nañ seen bakkan ci 2021 gannaaw gën doon mucc Sud Quotidien ne ma booy daaneel naa la xamal ne tey jii mooy aljuma ju mujj laataa ñu soobu ci pak yemook jullit yi daal di nekk ci koor moo taxit Monseigneur Michael Banax nee na chrétien yeeg jullit yi nañuy bokk seeni mbégte waaye tam nañuy bokk seeni naqar lii mooy ñoŋal réew waaye tam mooy ñoŋal ab askan lu ci mënti am yendu leen ak jàmm mbokk yi